asalaamaaleykum mbokk yi ñu leen nuyu baax di leen ziar di nuyu mbokk yi nga xam ne ñi ngi ñu topp Teben Techno ci YouTube bi wala Teben Techno ci TikTok bi ñu leen nuyu baax di leen ziar ak mboolem ñuy suivre ci Mbalu Jokko yi. suñu vidéo tey dañu wan benn fonctionnalité bu am solo boo xam ne mi ngi ci biir WhatsApp suñ ko bëggee xam mooy bu bëggee envoyé kenn benn vidéo wala benn photo nga bëgg vidéo bi nga koy envoyé wala photo bi benn yoon dong la koy xool moom mais bu génnee du da koy ñàkk du ko amaat. nga xam ne benn yoon dong lay gis vidéo bi bu ko liiree benn yoon la koy xool wala photo bi mais bu génnee rek du ko mën a amaat da koy ñàkk léegi pour ñu xam ko nag loolu dañuy dem ci WhatsApp bi ñu xool bu ñu déggee WhatsApp xool benn photo léegi gis nañ photo bii nii moom lañ jël pour envoyer ko. léegi photo bi ñëw na dañ ko bëgg envoyer léegi fi un bi nekk un bula bi nekk moom la ñuy bës bu ko def bu ñu fi bësee day mujj nekk un bi day mujj weex. léegi dañuy bës envoyé léegi bu ñu envoyé léegi dañuy gis ne photo bi ñii la mujj dem ñii la mujj mel léegi dem na fi mu doon nii ci ki ñu ko envoyé léegi bu ñu génnee dem xool ba xam ñëw na wala ñëwut léegi ñu xaar gis nga ñëw na léegi ñu xool gis nga ni muy mel léegi ñu bës ko pour wàccee ko léegi bu ñu ko bëggee wàccee ñu passante tuuti léegi ñëw na léegi bu ñu ko bësee dañuy gis ne danañ lire photo bi benn yoon. léegi liir nañ ko léegi nañ génn pour liiraat ko gis nga dañuy fekk mu dem duñ ko mën a liiraat ñu bind ci ouverte kon nag daa ngay jëf ci beneen vidéo incha allah.